faslun li ab dog la fi rijlayni ci ñaari tànk ña wal tahfazu na ngeen wattu arjulakum seeni tànk min machine ci dox ila muharramin jëm ci luñ araamal bihaa ci ñoom aw sa'in wala dox ila salaatini jëm ci buuri adduna yi dawi dulmi ña di waroomuk tooñ bila daroori ci lu dul lor xaddu xoqi xat joj dëggaleef na ko fii maa ci la nga xam ne injala feeñ na seeni tànk na ngeen koy sàmm bu baax a baax moytu cee dox jëm ci lu araam na ngeen ci moytoo dox itam jëm ci buuri adduna yi ñi nga xam dañoo ragalul yàlla di tooñ rek jaami yàlla yi lu may daamante ñàkk ki buñ fa téyee seen yëf wala ñu téyee fa yëfi jaamul ngeen bëgg a dimbali kooku ndax mu jot ci te yàlla rek tax moom daal bu leen jekki-jekki dem di seeti buuru adduna lu may ngànte ko waral bu leen jekki-jekki di dem fa ci seen coobare li am na ngir naka moom tawaaduhun ak toroxlu la sarihun guy aji wér lahum ñeel leen wa ikraamun te ak teral la it te ak teral la fa zali qabihun aji bon la li am na ngir naka yàlla subhanahu soreel naa ko lépp léegul ci moom xat amara digle na bi xadamin may li ci ñàkk jeng ga lahum jëm ci ñoom wa zajara te mu jàjje ja ndax nee na yëkkati say tànk jëm ci buur adduna te ngant lu wér a wér waralu ko boo ko defee rek dangaa jox ak toroxlu buuru adduna ba mooy dangaa wayefal sa bopp ci kanamam te yàlla taxut te yaa ngi koy teral te borom doole ci ñeme yàlla wëree su koo teral te ne sunu boroom daa wax ci alquran ne tooñkat yooyu le muy waroom doole yi ragalul yàlla ni ki buuri adduna yi da ngeen moytoo jeng jëm ci ñoom ci sopp leen mbaa lañuy def neex leen mbaa bëgg ci ñoom dara ndax nee na bu ngeen ko defee bu ngeen wattuwut sawara lakk leen na muy lakke ñooña mooy laa tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumun naar wa man yasir kuy dox lahum jëm ci ñoom min ajli maalihim ngir seen alal yasir kon ma ngay dox ilal xaraami jëm ci aji araam fa huwa moom aji araam ja kan suhum mooy seenum koom mu ne nag saa yoo jógee jëm ci buuri adduna yi ndax ñu jox la alal na la wóor ne kon dangaa xam ne alal jee alal ju araam la ba noppi nag nga tey ko jóg bëgg caa am ndax xam nga lépp ci alal yi buuri adduna yi moom duñ ko amee anam gu leew li ci ëpp alal yi baadoole yi rek mooy tase ci seeni loxo tawaabuxum toroxlu ilal xani yi jëm ci aji woomal assaalihi kuy aji baax yudhibu day yóbbu sul say diini kulli saalihin ñaari sulusi diinay jépp aji baax amma tawaabuxum daal toroxlu li zaalimin jëm ci aji tooñ falaa yubbu xii du desal mina diini ci diine ja layaa dan dara xuqi la loolu xelloof na ko hadis ba na mu tëdde mooy man tawaadaha li ganiyin dahaba tulusa diinihi képp koo xam ne daa teral ku woomal te alalam rek tax mu di ko teral aka màggal aka woyofal boppam ci kanamam kon ñaari sulusi diineem dem na sëñ bi ne nag ku woomal ku baax moo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax nde bu doon ku woomal koo xam ne da di ab kàccoor ku bon boole ca kon ku ko màggal ngir alalam jooje sa diine jëpp ngay ñàkk su màggalee borom alal ngir alalam ñàkk na tuyaaba ju rëy rëy ndax yàlla waroon naa rëy ci xolam ba nga xamee ne du gis leneen ba di ko réyal rawante na alali addunay kese wala tasiroo bu leen dox abadan mukk illa lima ndare jëm ca la nga xam ne murtada def na ko gërëm ba yoxtamaate defi ko tànn indal illahi fa buur ba kal machine ci dox lil islaahi ngir defar daatal bay ni jëmi ab diggante aw masjid wala jàkka aw li xabaay dayn wala jëm ci fay bor yenn say tànk daal moom bu jógee bay dem ne la wóor ne li ngay doxi
lu am tuyaaba la ni ki jóg di defari diggante boo xam ne dafa yàqu mooy ñaar ñu am lente nga bëgg a defar seen diggante wala nga jóg jëm ci jàkka ja mbaa nga jóg jëm ci tool ya mbaa nga jëm ci lu mel ni fay bor ak jokki bokk gi demee noonu wa kullu man képp koo xam ne lam yem na fegut mooy terewut ar-rajulayn ñaari tànk ña minal xawaa ci bànneex fodiha kon gàcceeleef ko fi daari ni ci yari kër yi nee na ku téewul say tànk moytu cee doxi lu aay soo tuut da nga am gàcce fii ci àdduna am ko foofee ci alaxira